أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أريد لدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي ينجب سيدي بكر نجناو سنتي الله جلتي أنت الله محمد صلى الله عليه وسلم من ينجب دين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماني جيجلو جامو يالله يغناو مولان نيو ني ميجي جيجلو جامو يالله يغناو بملن نيو دنجين سما بات نمو مل ني دنجين باتم نمو مل ويلا من مون ما وخ ويلا من ني ويلا من مون ما وخ مون لوخ سما دون وي دو مل ني ني بو دون وي نك كون دو مل ني président ñu ngi lay nuyu président Sidi Bakar ne ñu ngi lay nuyu bu baax yaak soxna Mariam Fay yow yaak soxna Mariam Fay niko papa Malik waxe legi niko papa Malik waxe legi rek nuyu mbollem ko andal nuyu nak mbollem ko andal te mu bokk ak yow liggey jëme ci rew mi te mu bokk ak yow liggey ci rew mi ñu di len tuddé ay ministre ñi di ministre d'état muy ministre d'état ñi di ministre d'état ñi di ministre d'état ñi di ministre conseil ñi di ay ministre conseil ak wa assemblée yépp ak wa assemblée yépp papa malik limu wax li nga xamni mom la wax ñepp la ko waxal ñepp la ko waxal lima ciy teg nii ne moom li mu ciy teg nii naa ñàkk waaye nag ku lakk mburu ku lakk mburu tudd dëkk tudd dëkk ولي فيها مآرب أخرى